mel ne mbokk yi ndeysaan kilifa gi itam ñu toogal nekk koo xamante ni ràññeeku lool ndeysaan ci tool bi di liggéey Serigne Touba di Serigne Khadim Mbacke Kamal Serigne Khadim Mbacke Kamal tey gis nañ li fi nga xamante ni moo di ter suñu kilifa suñu sëriñ suñu lépp di Cheikh Moustapha ibn Cheikh Massamba Lassane Ba tey ndax mën nga ñëw wax tey lan moo waral teewaay bi ak sa digganteeg Cheikh Moustapha Massamba lan la. waaw bismillahi rahmaani rahim di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun di delloo yàlla sunu borom sunu lépp ndax mooy def lu ko soob te it ku ñëw it da nga dellu te it ñëw ak dem rek fi ne ñoo ngi sant yàlla it li maam Thierno Birahim daan def ku ñëw mu ne alhamdulilah ku demit mu ne alhamdulilah loolu mooy tawhid waaw ki dem nag tey li tax ñu teew fii tey dafa am yu bëree bëri yu tax ñu teew fi du diggante sax sëñ Massamba ak maam Thierno waaye raw na loolu ndax da doon sunu kóllëre rek waajur Serigne Soubayrou ba Serigne Soubayrou tuddee ko doom muy caatam mi ngi nii toog mu nekk koo xam ne yàlla dogal na léppam ak Serigne bi jaxasoo waaw mu doonoon ku baax ku bëgg lu baax ku bëgg ak mbokk kuy doxal ak mbokk bis bii ne tey nag waajoon na ko bu baax a baax ndax waaw moom Serigne Moustapha waajoon na ko bu baax ndax tey ku ñëw ci dëkk bi da nga xam ne liggéeyal na baayam Serigne Massamba ku ñëw ci dëkk bi da nga xam ne ni li ko fi baayam bàyyee woon maanaam saawu ko tey yàqu ko kon nag tey jii bis bi du naqar ci ñun bis bi dañuy wax ne sant yàlla la ci ñun ñoo ngi ñaan sunu borom mi nga xam ne ni mooy def lu ko soob yàlla na ko yàlla teeroo àjjana firdawsi sunu borom boole koog baayam ba sëñ Massamba ak maam Thierno Birahim waaw kay. waaw kay jërëjëf Mbacke Balla ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax waaye tey Mbacke tey lan ngay dollee kàddu soññ yoo xamante ne tey mooy képp kuy taalibe Cheikh Massamba boo ñëwee gis sëriñ bi sanc fi lu mel fii jëmbat fi lu mel ni tam ban kàddu soññ tey ngay joxaat taalibe yi. dolli waa sunu pas-pas rek ndax ñoom dañ ñoo wanu yoon rek képp ku nu wanu yoon nag ñi la fi bàyyi buñ la wanee yoon li nga war a def mooy yoon woowu nga jubal ko te wéy ci te xam ne yoon woowu rek mooy fas yéene xam ne maam yi dañoo sancoon ay dëkk bàyyi fi ak njaboot yooyu nekk fi kon nag ñi fi nekk tey jii ci ginnaawam nañu góorgóorlu te fonk Daarul Karim te xam ne fii mooy ëttub Cheikh Massamba te it wane na fi aw yoon ndax def na fi jumaa ji nga gis nga ko ni ay millions ci dem nga gis dëkk bi ni mu mel nga xam ne jàmbaar la te def na kon nag taalibe yi nañu gën a góorgóorlu takkaayu rek te xam ne demut waaw ndax jëf ku ko def demoo te jëfam ku ko xool gis ko moom sëñ Moustapha Massamba yàlla na ko yàlla doole ay leeram te it ñu góorgóorlu jaamu ji yàlla te xam ne bis bi kenn ku nekk mi ngi lay xaar kenn ku ne itam bis bi yaa ngi ci am bis boo xam ne mi ngi lay jub si te xamoo kañ la kon nag kenn ku ne jaamu yàlla te moytu lu bon te bëgg lu baax te ñu doon benn te mbokk yi gën a bëggante te xam ne lii rek moo am solo tey ji yàlla rek a fi nekk te yàllaa fi nekk ba faaw kon yàlla na ko Serigne Touba teeru ak Serigne Massamba ak mboolem gaa yu baax yi ci àjjana yëpp ci barke bi Xaadim Rasul jërëjëf. jërëjëf Mbacke Balla ñu ngi lay jaajëfal yow itam bu baax a baax jërëjëf Serigne Touba.